jamu melina bay 2023 nekkon na lu julit yep doon foglu ci noné xet yu bare fa dajé wot ngit bi yor walum communication di waxtan ak way taskatu xibaar yi tekki def rek bilan ci walu bu meuna doon ci gamu ren gi accrédité nañ lo xamanteni ni touti moko manké djuné 1000 donc touti moko manké 1000 buñ len bolenté ñom journalistes yi ak professionnels médias yi nga xamné yep vraiment accrédité nañ len ñu ñew ci gamu medina bay 2023 bi ni donc ñu ci sante yalla ci mobilisation bu mak bobu nga xamné day démontrer rek né presse bi ak médias yi ñi ngi accorder intérêt bu maga mag ci li nga xamné moy gamu medina bay at mu jot day yok amna médias yo xamanteni tay bo defone sondage bi da nga gis né amna ño xamné ren lañu jëk ñew amna ño xamné ren moy seen ñaarël yoon donc at mu jot rek mi ngi am yokuté bobu nak médias yi daan jëk di ñew ño ñu dimbalé parce que ño wone yenen médias yi gis né li amna solo ñomi ñu ñew fekk ci len donc motax wax ji ak luñ mënd di wax rek fiñi daanel moy gëreum médias yi fiñi daanelé moy gëreum médias yi commencé ko ci médias yi nga xamné ñoy médias de la Khadra ci suñu communauté bi waye aussi dem ci médias yi nga xamanteni ñoy médias général manam ñi nga xamanteni ni fenen ak fenen lañ juggé ba juggé sax ci yenen kër diiné yi parce que ñom ñep dañuy ñew di couvrir ci gamu medina donc mu nek lo xamanteni événement bu am solo ci ñom la gamu gi matuka yu yes la njit bi fasiyene yegal ci sen commission bi ngir ñu gëna yomba liggey bi ngir information bi gëna tass ci aduna wërngal kep nit liñ wara daf lañ daf moy dañu am mission de service public joxe information bi parce que ñom ñone ay media lañ donc kep ku bëgg jot information ñom war nañu def effort ba jox la information lool sen waru gar la mais je pense que Baynes do na wax ni nit dañu dafa am ñune nit bu dafé li mu wara daf jarum ñukoy gëreum mu ne ki daf li mu wara daf rek lañu wara gëreum parce que bu ñepp dafon li ñu wara daf kon problème du am ci aduna bi donc li ngeen wara daf ngeen ko mais ñun aussi ñi ngi leen ci gëreum donc mu nekk gëreumane go xamanteni ni vraiment amna fu mu commencé mais amul fu mu yem en perspective yi vraiment du dara ludul gëna yombal liggéey bi gëna yombal liggéey bi ci fexé ba nga xamanteni dinañ mettre en place ay plateforme yo xamné ni di ngeen di mëna jot image yi ninkane bi ben la di wax komaf ak wa ansaroudine ñu tek condition yu bax media yi ngir seen liggéey gëna rafet ci biir fayda bi media yi dañuy bëgg di téla ñew loolu yëpp da fay laaj ay logistique moy fo leen di dalal lu ñuy lek ak yoy yëpp té loolu dafa laaj ñuy téla am moyen di téla occuper wu media yi ba nga xamanteni ni dinañ nek ci condition yu bax parce que ñom lo rek lañuy laaj tek leen ñu ci condition yu bax ñu def liggéey bu bax donc je pense que le minimum buñ leen wara defal rek moy tek leen ci condition yu bax héberger leen restaurer leen orienter leen bu ko defé ñu defal ñu liggéey bi nim gëna rafété donc ñi ngi wax dal comaf ñi ngi wax ansaroudine ne leen média yi ñi ngi ñew te chaque année ñuy gëna bari nañ bayyi xel ne vraiment prise en charge bi war nañ ci gëna dolé xalaat doli ci gëna def ay effort pour heure buñ ñëwé ñu mettre leen dans d'excellentes conditions pour leur permettre de bien faire leur travail.